man la Gagne Sidi Diarra di bokk ci Linguère Sidiki yi bon fi mu nekk nii nag ñun jigéen ñi Sidiki yi dañu seet ni suñu ministre Maître Sidiki Kaba mu ngi def lu rëy daal di jàppale su bu baax a baax biir Tamba ñun jigéen ñi nag ñu rafetlu ko bu baax a baax bëgg na xeex feebar bi nga xam ne moo ñu gane si donc ci kaw loolu jigéenu Tamba Linguère Sidiki yëpp waaw ñun ñoo fi présenté wu nag mais ñeneen ñu bëri ñu suñu gannaaw ñoo leen représenté bu dul woon feebar bi tey dina fekk fii fees dell mais nag comme que feebar bee tax donc rassemblement dañ koy bañ léegi daal lii dañ ko def pour jàppale suñu mentor suñu ministre Maître Sidiki Kaba ministre des forces armées bi nga xam ne lu Macky Sall wax rek mi ngi ci donc mu jaral ñu lu nekk nag ñun jigéenu Sidiki Kaba yi pour xeex corona bi nga xam ne mi ngi fii Sénégal te suñu président de la République wax ci jël si ay mesures yu baax mesures yoo xam ne buñ ko appliqué ñun ñëpp defe naa ni feebar bi dina fi du law dootul law waaw di ñaan yàlla nag feebar bii nga xam ne ñu ngi fi yàlla na fi yem di ñaan yàlla na fi yem waaw si darajee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw suñu borom mën na ko ndax lii moom jaaxal na àdduna bi yëpp dañu ciblé ñi nga xam ne fu nit ñi di dajaloo mooy lieu de culte yi mooy jàkk yi jumaa yi ak daara yi waaw parce que ñoom foofu moom toujours day am ay regroupement donc ñoom nañ ko jagleel financement propre parce que jaral nañu ko ndax ministre loo def ci moom du doy valeur de 500 000 francs waaw bu ñu amoon lu ko ëpp nag ñu def ko suñu asaka yéene la waaw donc doole yemul mais ñëpp ku ci ne sa dugal na ci loxoom kenn ku ci ne dugal nga ci sa loxo donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp